xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Fallou Fall ginnaaw ba ko tantam bi di Fatimata Dieng tiiñalee woona tooñoon ko jiiñoon ko viol ak pédophilie te li ni mel sababoo ñu daal di koy tëj lu tolloog juróomi at ci kaso bi kookee di Fallou Fall kenn ci avocat mi te muy uyoo ci turu maître Ababacar Baro yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si waaw wala déet kii di Fallou Fall mën naa sàkku ci yoonu réewu Sénégal mu daal di koy dédommager maanaam mu daal di koy jox ay ndàmpaay ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi ba noppi si li ni mel buñ sukkandikoo ci maître Ababacar Baro kookee ne kii di Fallou Fall bu ko neexee suba mu daal di sàkku ci avocat mi ngir ñu daal di sàkku ci commission bi nga xam ne Cour suprême la daal di nekk ci réewu Sénégal te ñu daal di koy créer en 2018 te commission boobee lu ko tax a daal di jóg moom mooy mu daal di indemniser ay victimes yu am ay longue peine wala ay personnes yi nga xam ne dañ leen a tëjoon ba noppi bés ñu daal di xëy ñu daal di leen di wax que ne relaxé nañ leen kenn toppeetu leen kii di maître Ababacar Baro ne ngir Fallou Fall mën a amal li ni mel faaw mu daal di jébbale arrêt bi nga xam ne moom la juge bi ko doon jugé daal di joxe maanaam ci arrêt bi nga xam ne moom lañ bind verdict bi nga xam ne moom la juge bi daal di joxe ci procès Fallou Fall bi daal di wax que ne daal dinañ koy relaxé kenn toppeetu ko pédophilie ak viol. waaye tamit ne beneen pièce bi nga xam ne Fallou Fall war na ko daal di fournir moom mooy mu daal di wane que ne amul benn recours bi nga xam ne tantam daal dina koy dugal ngir daal di koy toppaluwaat ginnaaw bam ko jiiñee viol si bi nga xam ne Sénégal yëpp daal dinañuy xam que ne loolee xaajul bay dëppoog lu am. donc ci tënk kii di maître Ababacar Baro ne kii di Fallou Fall mun naa daal di sàkku ci état bu Sénégal ngir ñooñee daal di koy dàmp ginnaaw ba ko yoonu réewu Sénégal tooñee ba noppi ñu daal di koy tëj ci kaso bi ci lu tolloog juróomi at ak lu topp. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.